yuwaxidu tawxidan boo koy defal ismu fa defal foofu muwaxid mooy bu fekkee da ngaa fab ak kennal yàlla rek moom la ñu tudde muwaxid kennal yàlla wéetal ko ci lépp lu war a bokk ak moom baa nga di ko niru ci jëmm ak ci ay meloom arab nag day wax ne waahidun di wax ahad di wax waxiidun waaye li mu jub lépp mooy ku wéet rek ku wéet la jub ku wéet ba amul morom amul ay nirwaale ci dara waaye tawhid bi ñu ko waxee ci diine li jub mooy wéetal yàlla ci ak yàllaam wéetal ko ci ak rububiyaatam wéetal ko ci ay turam ak i melo yàlla nag moo jëkk a seere ni moom kenn la ndax dafa wax ci alxuraan ni shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti laa ilaha illa huwa al azizul hakim moo jëkk a seere ni mooy rabb moom yàlla ndax ci njëlbéen suura Faatiha wax ne alhamdulilahi rabbil alamin bu dee tawhid ci turi yàlla yi ak i meloom it mu wax ci alxuraan walillahi al asmaul husna fad'uhu biha kon yàlla moo jëkk a saxal boppam tawhid doolu koo digal jaam ñu saxal ko ñu war koo saxal yàlla it nag ku feeñ lay zahir la laysa fawqahu yonte bi dane allahuma anta zahiru fa laysa fawqaka shay'un wa anta al batinu wa laysa dunaka shay yow yaa feeñ ba dara féetewu la kaw waaye yaa nëbbu it ba dara suufewu la nëbbu ko mu nëbbu nag dafa feeñ loolu waaye nag dafa sewaat ci biir ndax dafa wax ci alxuraan ne laa tudrikuhul absaar yàlla nag gis du ko gis bët du ko gis yàlla nag bind gu mbind mbindee fii di leen wërsëgal moom leen mbir la moo xam ne nit ki bu juddoo daf ko yëg ci boppam daf ko yëg ci tabi'a lañ ko yëgee moo tax yéefar yi yoon te bi doon woo ñuy gàntu sax di leen dani ko wala in saaltahum man xalaqa samawati wal arda la yaquluna allah ñoom ñii di la weddi boo leen laaj ne ku bind asmaan suuf ñu la yàlla boo leen kan ma bind wàcce taw bi ci asmaan ñu ne yàlla kon léegi loolu yëg-yëgu doomu aadama la waaye nag yàlla buy jëflante ak nit ñi mbaa muy wax ak ñoom du wax ak nit rek directement du jëflante ak moom directement fokk buy wax ak moom da koy wax mi mu war a xijaab maa kaan li basharin an yukallimahu llahu illa wahyan aw min waraa hijabin aw yursil rasul la wax buy jëflante ak nit ñi da koy jaar ci sabab mbaa mu jaar ko ci jëm loolu nag mooy waral ñaar nit ñi di jaxase di am te nit ñi li gën a jafe ñoom mooy xaajale diggante aw yoon ak fa nga jëm lu ëpp ci nit ñi ñaar rek ku leen di woon yàlla moom la ñuy gis ba dañuy mujj sax ni moom mi la mooy yàlla léegi ndax moom may wane rek la ñuy gis waaye dañuy gis la leen di woon loolu da yeen di jafe-jafe yu bari ñaar waaye ma ni yonent yëpp dañoo dëppoo ci ba ñuy woote dañuy wax ci alxuraan ni fattaqullaha wa atii'uun na ngeen ragal yàlla te na ngeen ma topp yonent yàlla ci boppam wax ak xeetu yonent bi ni leen yaa ayyuha alladina amanu atii'u llaha wa atii'u rasula wa ulil amri minkum yàlla moo topp leen yàlla topp leen yonent bi topp leen kilifa yi mu mel ni kon li gën a jafe ci nit ñi nag mooy xaajale ñetti topp yooyu nan la ñuy toppee yàlla nan la ñuy toppee yonent bi nan la ñuy toppee kilifa jaxase gépp foofu lay amee ñaar ñàkk xamee googu waaye ba xam ne ñu wax ni yàlla boo ko bëggee topp mooy wéetal ko ci jàmm topp yonent bi mooy topp sunnaam kilifa yi it mooy nga di leen topp ci luñ la digal te juywu te ndigal yàlla lu nga topp leen ci loolu mooy topp kilifa yi waaye nag dafa am ñetti damir yoo xam ne xaajale gi ba tey day jafe ci nit ñi mooy su loolu dafa ci alxuraan di tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila mooy ngeen gëm yàlla di ko dimbale te di ko wekk te di ko sabal ñetti damir waaye nag fokk ñu xàmmee ni ta'zir te mooy dimbale ak tawxiir te mooy wegeel gi yonente bee ko moom waaye tasbih bukratan wa asila moom yàlla képp ko moom loolu ñàkk xàmmee googu nag ñaare mën naa andi loolu ñu tuddee bokkaale waaye bëgg xàjjale nit ñi xam fi ñu jëm nag moo tax yàlla yónni yonent yëpp pour ñu leeral nit ñi xàjjale yooyu ak ràññatle ko moo tax mu wàcce téere bu moo sa wàcce rek loolu tax mu wàcce ko ki jëkk a sonn ci fànn googu nag mooy yonent yàlla Nuux alayhi salaam mooy yonent bi yàlla jëkk yónni ngir muy lijjanti jaxase bu ñu daan jaxase diggante fi ñu jëm ak yoon wi ñuy jaar ak fañ jëm jaxase gi ñu ko daan jaxase Nuux la yàlla jëkk yónni muy sonn lool ci defar gi waaye fekk ñu jàpp loolu ci seen caaxaan yi ci jàpp gu dëgër goo xamante ne daal ndax dafa jaxase ñoom loolu tax alxuraan di wax ni ba mu ñëwee dina ma dañ ne laa tadrunna alihatakum bu leen bàyyi seen yàlla yi de wala tadrunna wuddan bu leen bàyyi bu mu ko wudd bu leen bàyyi suwaa bu leen bàyyi yaxuus bu leen bàyyi yaxuus wa nas ci Sahih Bukhari yi dafa wax ni tur yi ñooñu mu tudd noonu juróomi xel yooyu tur yi nit ñu baax lañu woon
jamono yi noo ba ñu faatoo nag ñoom nit ñooñu seytaane ci boppam moo tàbbal ci xoli nit ñi ni leen dafa ñëw ci nit ñi ni leen da ngeen di fab seeni photo samp ko ci béréb yi ñu jaamu yàlla di leen xool ndax mu gën leen sawarloo ci ak jaamu yàlla ba ñu ko defee jaamuñ ko ci saasi waaye di fa def ab diir rek ba ñu faatoo ñeneen ñëw nag jaxase jàpp ñii dañu leen daan jaam rek ñu tam leen jaam kon jaamu kat loolu képp ku sow ci kaw suuf muy jaawal rek Ibnu Jarir wax ni nit ñu baax ñu diggante aadama ak noohin dañoo amoon nit ñu leen toppoon di leen roy ba ñu faatoo ñoom seen ña leen toppoon dañoo wax ne waaw bu ñu leen photo woon de dana tax ñu gën a sawarloo ci ak jaamu yàlla ñu photo leen teg leen fa ba ñu faatoo ñeneen ñëw seytaan ñëw ci boppam dugal ci xel nit ñi ni leen ñii kat bi ñu leen teg ba ñuy teg estat yi dañu leen tegoon ngir di leen jaamu ndax bu ñu mësaan am taw ñu leen di tawal ci lañ leen di wërsëgal léegi ñu daal di leen jaamu ngir umpale ko kon léegi benn ngoogu ci loo xamante ni day jaxase ngir yàlla lu dul wax ak nit ki direct fokk mu jaarale ko ci nit boo yeexee nag kam ko jaarale da nga ko jaxase da nga ko jaawale moom waaye sabab it ab xelal muy jaam sabab ndax yàlla it du jox kenn directement dara loolu bëgg a jox fokk mu jaarale ko ci sabab lu ci misaal yow boo ñëwee ci tool bi nga jël soo jiw engrais ko bay roose ci war lépp nga def ndax yaa ko sax loolu war de loolu sabab la xam waaye sabab bi dafa am fu mu yem yàlla moo wax ci alxuraan ni inna allaha faaliqul habbi wan nawa yàlla kat mooy fekk pepp me ca suuf mu xar ko mooy fekk saal bi nga jëwoon mu xar ko génne ci jabar lu tooy mu bët suuf si génn loolu mbirum yàlla ku ne xam ne yow loo mën a def loolu mu sooy nekku ci moo tax suñu borom wax ci alxuraan ni inna allaha faaliqul habbi wan nawa yuxrijul hayya min al mayiti wa muxrijul mayiti min al hayyi daal di wax ni nag daalikumullah pour nga xaajale xam ni sabab képp nga man waaye la koy génnee ca suuf sa ba mu bëtt suuf si ba génn moom kooku da nga xam sooy nekku ci nga xaajale yooyu nag loolu mooy xam sabab xamee it fa sabab mën a yem nga yem